asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tam xarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teetere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru nekk nag dees ca yeggale ab sëy dees ca tukki ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma làmmiñ wu dëggu ak xol bu laab allahumma inni as'aluka lisaanan sadiqa wa qalban salima allahumma inni as'aluka lisaanan sadiqa wa qalban salima xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yellul ci jigéen ju gëm yàlla ak bis pénc muy tukki lu toll ne bis ak guddi te àndul ak kudul ku mu araamanteel maanaam koo xam ne mënu koo takk soxna wala mu ànd ak jëkkëram bu dee ko am jëkkër xadis bi muslim moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxillu limraatin tuminu billahi wal yawmi al axir tusaafiru masirata yawmin wa layla illa maa di mahramin alayha rawahu muslim waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn takusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn timis juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di soo juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin